asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala tey suñu tutoriel li ko tax a jóg dafa am ay problème yoo xamante ni ñu bëri dañ ko commencé di ko jànkonteel ci seen téléphone mooy yenn saa yi dañuy bëgg télécharger benn application ñu naan leen application bi ngay télécharger sa téléphone attanu ko wala application bi ngay télécharger amul réew mi nga dëkk comme bi nga xamante ni mooy application amul ci réew mi nga dëkk boobu defoon nañ si benn tutoriel moo nekk nii beneen bi mooy application bi ngay télécharger téléphone attanu ko loolu la moo koy waral mooy ki nga xamante ni mooy développeur bi ki développé application bi moom mën na def mu ni application bi Android 5 jëm kaw moom rek ñoo ko war a télécharger def ko Play Store waaye yow bu nekkee sa Android nag dafa nekk Android 4.0 wala 4.1 doo ko mën a télécharger léegi nag naka nga mën a def nag ba télécharger application yooyu voilà bis njëkk mooy da ngay ñëw paramètre boo ñëwee paramètre boo wàccee ba suuf am na fu ñu def mise à jour comme fii software update bu dee anglais mais bu dee français dañuy def fii mise à jour boo ñëwee mise à jour rek boo bësee ci kaw mën na ko mise à jour bu gaaw léegi boo ko mise à jour nga télécharger application bi nanguwul dem mën ngaa ñëw ci deuxième solution bi deuxième solution mooy comme boo ñëwee ba ci internet bi nga tàppee m.apkpure.com boo tàppee application boobu nga doon télécharger boo ñëwee ba fii boo tàppee turu application bi comme fii nii da la koy indil comme boo tàppee tur bi rek day ñëw léegi nga cliquer ci application bi léegi nga bës fii nii mu daal télécharger wu wala tamit boo ko mënul télécharger fii nii mën nga ñëw ci fi ñuy wax APK Mirror comme fii nii mën nga ñëw fii nii nga tàppee turu application bi fii léegi boo tàppee tur bi nga xaar mu ñëw léegi bu ñëwee da ngay cliquer fii rek ci bouton bi fii nii mu dem mu nekk ay solution yoo xamante ni bëggoon nañ ko jàppalee gars yi nga xamante ni dañ doon jànkonteel problème boobu voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar na jëriñu ngeen si bu baax leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel